mu naan Mam Mor Mbaye ca kër Thione Sarr di njiital tool bi jóg. Babacar bi mu dugg si. dafa am benn sëtu sëñ Babacar bu ma ni. bul wax sama tur. waaye boo demee ñaan naa la nga woyal ma mbayaanu doy. te wallahi waxtaan ñu ci maag yow. te gis nga fi nga dugg moom lañ jëkk a ubbee. macha allah ñu bàyyi ko. ñaanal ma alxaaji Duudu mu ibbee weeru koor. taw man ak moom. te yàlla seede na ni waxaguma la ko. dama ko ñaan ni ko parce que moom papaam dama ko doon déglu. ndeysaan. waaye wu may xam naa. moo tax bi mu dugg see. man la dama déel ma ko na ubbee weeru koor. macha allah foofu mu ubbee ko sant yàlla. macha allah ñu bàyyi sëñ Xalifa Mbaye mu yeggali. ma xamal leen ni sama turandoo. bind na ci juróom-ñaari way. yoo xam ni benn bu nekk shahru ramadan moom la jël par xaraf bu ne mu def ci way ba weer wi di jeex mu jooye ko shahru ramadan. macha allah su amee tuuti temps sax mën naa am ma jël boobu ñu barkeeloo ko ci jooye ko weeru koor bi. ma wax ni sama turandoo bi ko sama baay dee way da koo melal ci géej. alifa di géej duus yaa ngi baaw doo seen moroom géej ni mu yaatoo te géej duus yooyu suñ ci dee melal nitu yàlla mooy may yi mu am ni géej di def lay def. maa ngi dégg sax sama baay Pape Maodo Sy bu maam alxaaji Abdul Aziz Dabba di ci tagg magam Sayid Cheikh Ahmed Tijani Sy radiallahu anhu bi mu faatoo muy wax lillahi min bahrin talaatama mawjuhu fi kulli fannin yaftaxu aqfaala. allahu akbar. waaw mu ni maa ngi jooy géej gi nga xam ni nii duusu xam-xam day jóg ne maay Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na beneen duus mbéj ko mu daanu ni ko du mën a booba taxaw ñu di ko tàccu beneen mbéj ko ni du yow mën a gis nga duus boo géeju xam-xam googu mu doon wax muy Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu mu ngi juddoo ci géej gu mag kii muy sëñ Babacar Sy sëñ Mansour Sy borom daara ji bu gàggee kenn du ko gàgganti ci foofu la jóge sëñ Moustapha mi demul dikkul léppam di dox ci géej googu sëñ Abdul Aziz mi taawu woon li mu taawu ci géej googu kon géej googu buñ ko bëggee waxtaane te wane ngay meloom jëfe ngay soloom te géej am na koo xam ni jàpp na ni jën rek dam fay napp la cay amee mooy barke bi waaye am na keneen ku am yitte nag li mu jàngaloon moom sama turandoo jàngal ko waajuram ci teggin te mooy géej wurus a nga ca biir te wurus woowu boo xuusee doo ko am Maodo bi muy jëkk a taalif xilaas mu nga jëkkoon a bind yaa xaaidal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min al jalami way yonent bi salaa sallam way wu ko kenn mësula way pare jox ko sëñ Babacar Sy ni ko xool ko te loo ci war a defarit nga defar ko mu xool ko ba pare daal di ciy def benn synthèse ci yaman ata bi xilaasin faiqin durar yaman ata bi xilaasin faiqin duraran qad jita ma yujibu sudan wal gurara yaman ata bi xilaasin faiqin duraran خجيت ما يجيب سدار والغرار
يا من أتى بخلاص فائق دررا قد جئت ما يعجب السودان والغرارا يا من أتى بخلاص فائق دررا قد جئت ما يعجب السودان والغرارا أكملت الجميع وقد أنكحت من عمل علما كفى انتشرا يا من أتى بخلاص فائق دررا قد جئت ما يعجب السودان يا من أتى بخلاص فائق دررا أي باي قد جئت ما يعجب السودان والخرارا أي باي زينت مزنا على خير البرية من أي باي قد أنزل الله في أمدحه السورة أي باي يا جل جنكو خم خم ما يكو وخم بانيو جفه أم أنت أتقنت أكملت الجميع يا باي أنكحت من عملين علما كفى انتشرا أي باي سجيجو خم خم جي تفسكي كلا قيم وبحر علمك يكفي الناس ساحل يا باي سيان في قريب بعيد شمرا أي باي هذا كتاب نفيس قد جمعت لنا يا باي فيه الأحاديث والآيات والسيرة غني باي وكل فن لسان الحال قال لكم يا باي ألقي العصا تلقى من تيسير مع سرعة أي باي وكل فن لسان الحال قال لكم يا باي ألقي العصا تلقى من تيسير مع سرعة أي باي وبالخلاص وبالممدوح آتي لنا أمين باي إخلاص يا ربي والتوفيق واليسرى أمين باي وبالخلاص وبالممدوح آتي لنا أمين باي إخلاص يا ربي والتوفيق واليسرى أمين باي خلاص بوب بكم مفي رضي الله تعالى خلاص بوب ما شاء الله ñaar am na ci dama indi bi sama turandoo def waaye sama ba def na ci bi ko sëñ Babacar jàngee ba mu jeex mu def ci benn synthèse def ko xasida waaye mu ni ko góor gi nag dama am jaaxle dafa bari teggin nag moom sama turandoo parce que nit ki gis nga sooy jàngal sa baay da nga ko koy jàngale ci teggin waaye dooni sa baay maa la raw ci bayna qawsayni sax yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam bi mu gis baay di jaamu xërëm te mu xam ni baay bee yett xërëm ji utal ko sikki mu der naka la koy wëlbatikoo di ko jaamu mu ni ko bàyyi daal man dama yaakaar di yàlla day kawe kon tee ñoo seet yàlla ju kawe biddiw bi génn mu ni ko bàyyi bii kawe na de te leer na teñ koo jàpp biddiw ba suux mu ni ko bàyyi luy suux du yàlla de weer wi mu ni ko bàyyi nañ jàpp bii moo gën a mag weer wi suux mu ni ko bàyyi luy suux du yàlla de jant bi génn mu ni ko o bàyyi waa jànge ne nag daj dëpp gaangee ni ko ay may peex di waxe daj dëpp gaanga ne moo gën a leer jant bi som mu ni ko bàyyi
nañu seet ki nekk ci gannaaw lii di leen yabal bu seen mission jeexee ñu dem te kooku mooy fatara samawati wal ard moo bind asamaan ak suuf moo tax sama turandoo bi mu bëggee delloo si Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu taala anhu fóore ju mag jooju mu ne ko bàyyi dama am jaaxle mu ne ko waaw mu ne ko danga ni yaa xaaid al bahri yow mii xuus géej ba pare ni lil asdaafi wurus ngay wuti te wurus bàyyi xuus du ko maye de nuur a koy maye mu ni ko doom li a taxoon ma jox la ko mu ni ko xaaidal baxri ak xaaisal baxri ñoo bokk wësnu soo ma joxee ndigal ma soppi ko mu ni ko doom jox naa la ndigal يا غائس البحر للأسداف عندي أسداف بها درة أعلى من الجلال على نبي وعليهم أجمعين سلام بنا دائما عام خليفة بسمامنا محمد نور عبد الله شيبة هاشم وعبد منافي مقسيه على نبي وعليه أجمعين سلام بنا دائما عام يا رسول الله ابن كلاب وقل في انتساب وما عاتكة قيل هند أم وهب فعدنا على نبي وعليه أجمعين سلام بنا دائما عام يا رسول الله كلاب مرة كعب والوين وغالب وفهر ومالك ندر الفرادين على نبي وعليه أجمعين سلام بنا دائما عام سيد الجميل سمامنا كنانة وخزيمات ومدركة إلياس مع مدر الحمراء سلمنا على نبي وعليه أجمعين سلام بنا دائما عام سيبا سمامنا عدد النزار معادا من جايز عدنانا فتى ذبو قد جامين العالمين géej googu nag moom laa